waa gis nga de grand lii daal moo fi xew croisement Ngoundiane gars yi ay waay dimbali leen li laay war a suuli képp ku man dimbal na ñëw 4 téeméeri xar yëpp a ngi nii tëdd waaw xar yaa ngi nii tëdd ci àll bi waaw tàngaay moo leen jàpp ah waaw dama koy dugal pour wax ak ñëpp rek ñu kii waaw d'accord waaw waxal numéro bi waaw kooku ki borom xar yi mu ngi nii numéro am 77 la 604 59 17 604 59 17 77 604 59 17 ñeenti téeméeri xar ñaari camion lañu wàcce fii waaw yëpp a dee du moom rek moo ko moom sax waaw moom nee na 45 la ci amoon bon yi ci des 15 moom la desal 45 15 moo ci des yi ci des yëpp dee na wallaahi lazim gars yi ku ci man waaw moom nee na doomu sénégalais la département Podor Seydou Nourou Ba waaw kon mbokk yi yéen a ko déggandoo képp kuy jullit te nekk fi rek ngir yàlla loo ci mën jàpp nga ñëw jàppale ko ñu jàppale leen ko vidéo bi mu ne maa ngi koy def même bu nekk mën a àgg ci état bi ak ministère bi ñu ñoom ko àggale parce que lii metti na fii ci croisement Ngoundiane di ci interpellé itam maire croisement Ngoundiane di Mbaye Jonn di commune rurale bu Ngoundiane ñu ngi ko ci interpellé ci Tivaouane waaw ñëpp képp ko yàlla mën a dimbali rek nga dimbali ci